bon nañu yóbbu seen bopp ba pare am nañu ay loox lu xool am nañu ay seen marché gré à gré yi gis nañu ONAS gis nañ beneen bi nu mu tuddati beneen bi Azer bon mënuñu am waaw c'est pas à lui de dire am na wala amul moo lay wane maanuwut fi mu toog du place am fi ñu ko dugal veste bi dafa ëpp ay mbaggam yére bi jotu ko yére premier ministre jotul Ousmane Sonko. Ah bon? Ah oui dafa jot nag li may wax chaque fois que Diomaye siffler la fin de la récréation. waaw dafa jot que Diomaye siffler fin de récréation bi parce que. fin de récréation bi ça veut dire da nga bëgg maanaam Diomaye wàccee Ousmane Sonko en tant que premier. non day wàcc loolu moom amul sax demal ma ñëw. non non mais day wàcc ji yow tamit. du mi ngi xëccoo pour nekk président assemblée nationale xam ngeen sénégalais dañoo war a xam ne Ousmane Sonko xëccoo bi muy xëccoo du pour opposition bi de assemblée nationale bi mu bëgg a dugg pour Diomaye la bëgg tendance Diomaye lay defanteel. mais parce que rek Diomaye fi ñu toll nii commence à se ressaisir ah Diomaye xam na ne c'est mi ngi wane ne c'est le président de la république ba ci sotti bërki démbam bi te nag sotti bërki démbam bi sax rafetlu wu ma ko mais nag am na ci loo xam ne neex na ma. Parce que war na leen ne man maay nommé man maay yëkkati man maay teggi waaye nag yëfi Samba Ndiaye bi du woon wax jëf la woon. bi du xam lu tax yëfi Samba Ndiaye du woon wax jëf la woon. mënoo nekk président de la république yàlla teg la fi sénégalais teg la fi 54% yow ñu lay wax nan ngay tojee sa boppum réew mi nan ngay defee réew mi. ay sagaru nit yu tekkiwul dara yoo xam ne bu du woon Ousmane Sonko du ñu tekki dara kenn du leen xam mooy caru port boobu nekk port waa ju ndaw soosu. nit di génn di wax ne lu tax nga jël Samba Ndiaye dafa war a wàcc. ñuy wax benn Falilou Keita njool mu dof boobu dara nekkul ci xel mi naan di wax Diomaye moom li mu war a def. mais nag Ousmane Sonko génn tweeté ne effectivement erreur la mais Diomaye dina ko rectifier mais Bintou y a un problème. Attends, il y a un problème. Diomaye institution la quand même. Quoi qu'on puisse dire. Mais nag ñoom bi ñu ut réew mi mosuñu respecter institution. Je pense que c'est pas demain la veille que pour ñu def ko. Je les comprends aussi. yàgg nañ fi nekk di saaga institution yi di saaga président de la république di xas magistrat ministre yi gouvernement yi bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu sénégalais. même le sénégalais lambda di taal ay kër di taal ay oto di génne ay secret d'état. Effectivement bu Ousmane Sonko ñëwee ci nguur gi du nekk homme d'état homme de détail lay nekk soyons sérieux il y a des choses yoo xam ne Diomaye moo ko moom directeur bi moomu ko secrétaire bi moomu ko c'est à lui de xool Bintu ba mu neex ko ne ko Bintu Rassoul ñëwul wuy si ma nga wuy ji ko man mi nekk opposition Diomaye bu ma woowoon damay daw dem ba fa xasalu parce que c'est l'institution au fait. mais loolu c'est pas la personne de Diomaye Bintu. nañu jox Diomaye ci xam nga dañoo nekk Diomaye xeeb ko waaye xeeb nga xal mu lakk la nawloo wuñu Diomaye nawloo ñàkk ñawloo Diomaye weesuwul bërki démb bi may mun a jéy génnee ne Abbas Fall yaa tey bu nekkee yaa ko lekk yaa tey. mais il s'est excusé aussi quand même. mais soyons sérieux c'est dans leur pratique. wax lu la neex ba pare di jéggalu ci seen pratique la bokk. Guy Marius Sagna ñaata yoon la fi wax bi mu nekkee ci opposition bi lu mu warta wax nit pare ëlbatiku di jéggalu mais fekk dugg na ci xolu sénégalais yi ba pare dugg na ci xelu sénégalais du ñu ay dof saaga nit ke pare ne ko maa ngi jéggalu loolu dafa yomb Bintu dañoo nawloo wut Diomaye dañoo xeeb Diomaye nit nag boo ko xeebee mu yab la Diomaye moo war a am fulla am fayda xam mooy kan xam liñ ko dénk xam waree fam man mënuma nekk président de la république ma nommé ay nit saa yi ñu nommé nit ngeen ne lu tax ñu nommé diw saa yi ñu nommé nit li Diomaye nommé baax na baaxul mais li Ousmane Sonko di dugal baax na Ousmane Sonko du président de la république yàlla da ko koo xañ te du ko mës a jox. ah bon oui du ko mës a jox yàlla bu ko xañee am na lu tax gis nga yàlla bu la xañee rek am na fu mu ko teg te war nañu ko bi mu nekkee premier ministre ndax kii premier ministre doo ngay mbugal nit ñi. di continuer ca la nga nekkoon ci opposition un opposant au pouvoir. mais est-ce que tamit bëggul tamit réew mi maanaam jaar ci yoon. buy jaar ci yoon jëf la donc bu ñu xoolee c'est le premier ministre le plus insulté au Sénégal parce que premier ministre bu ne jaar na fi mais da ngay gis opposant bu toog ci télé librement toog naa Ousmane Sonko c'est un menteur waxkatu dëgg est-ce que tamit loolu tamit parce que Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire tamit institution la parce que c'est le premier ministre du Sénégal on lui doit du respect voilà.
mais Sonko bu waxee loo xam ne du dëgg nu mu tudd loolu du fen xam nga aussi Ousmane mënta añee ci deru nit ñi di ci reer di ci ndékki ñu ne kenn du ci ñokkanu ci bosam day añ ci deru nit ñi di ci reer di ci ndékki waa léegi lu tax nga ne man day sa waruma ñokkanu ko ci moom wala keneen ak keneen te buy ñokkanu te buy añ ak reer ak ndékki ci deru nit ñi Diomaye kenn traité wu ko de fenkat Diomaye kenn traité wu ko du dar de xastekat quoi qu'on puisse dire sur Diomaye peut-être comme li may wax c'est un président auprès du premier ministre et man fi ñu toll nii mi ngi may wan ne ndey li ngay wax amul man l'affaire de Samba Ndiaye là peut-être c'est ni mu ko waxee baaxul mais des na mais am na xel mu xaw a dal. mais nag ku ne xam Ousmane Sonko c'est le plus insulté c'est le plus insulteur xaw ma nan lañ koy waxee sax du Sénégal wala du monde ñun traité wuñ ko fenkat Google moo ko traité de fenkat il a 1000 et quelques var Ousmane Sonko damaa bëgg rek sa diggante yàlla sa travail bàmmeel bi mu fi ñëwee ba tey lan la waxoon loo xam ne bi mu nekkee ci opposition bi respecté na ko on me parle de waxu campagne la kon booy def campagne da ngay fen sénégalais yi booy def campagne politicien bi man ak sama morom damaa war a fen sénégalais bi ba jël nguur gi Amadou Ba bi muy def campagne am fenlu sénégalais yi bi muy def campagne présidentielle il n'a pas menti aux sénégalais daf leen wax li nga xam ne moom la mën moom moo nekk. mais Ousmane Sonko ndax programme bu mu def rek programme bu mu teg rek war na la ne fan la financement bi war a jóge ak ñaataa koy financer xaaru ci pour yëg ci état wala nekk ci gouvernement pour mën koo financer kookoo yoroon programme bu baax bi waaye sénégalais moo bëggul lu baax sénégalais moo bëgg ku koy fen sénégalais moo bëgg ku koy nax sénégalais moo bëgg ku koy wax lu dul dëgg. mais lan la fen sénégalais ci campagne yi. non kan nga wax yow pourquoi bu ñu waxee fen déjà mi ngi nii. je parle que sénégalais non déglu ma waxuma déglu ma tudduma Sonko dama ne la déglu baax li ma la dama ne la non dama ne la Amadou Ba il avait un très bon programme. et il a toujours ce très bon programme là. ba pare ci biir programme bi lépp lu mu teg rek war na la ne fii laay jëlee xaalis bi fii lañ koy dugal fii lañ koy def nii lañ koy defee xaaru ci pour bu duggee ci gouvernement bi fekk ko ci keesu état bi. dëgg loolu du dëgg waaye léegi yow lu tax nga war a tëb ne ma lu tax nga ne Ousmane Sonko day fen lan la fen. mais da nga ne. non parce que même gis na lii nga ngay def nii. bindu lii ngay def nii dama koy gis ci samay statut damay statut dara loo xam ne amul turu Sonko de mais da ngay gis pro Sonko yi ku ci nekk naa ma non ndey bàyyi li ngay def waaye yow ndey ma ne leen mais attends qu'est-ce que j'ai fait non wala bàyyi jaamur wala bàyyi Sonko man leen man dama statut léegi lu tax yow nga war a jël lu bon li ma statut nga koy jiiñ Sonko kon y a un problème. loo dugal loo xam ne turu Ousmane nekku ci même bu nekkee loo xam ne day tudd viol sax loo xam ne turam neewu ci de da ngay gis ku la woo ci suuf wala bind la message ne la mais ndey bàyyil de ko ne. yéen opposition bi da ngeen nekk ci provocation bu métti ñi gis nañ remarqué nañ loolu itam.